randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay. waaw maa leen nuyu bu baax di nuyu yéen ñi teew fii yëpp su ma mënoon a jaar ci ku nekk ci tam fu dama ciy jaar quoi di leen nuyu di leen jaar di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay di nuyu population sénégalaise bi nga xam ne ñu ngi seetaan à travers site yi parce que léegi moom dëkk bi dox na dox boo xam lu nekk xam lu nekk lu xew di nuyu monde làmb bi nga xam ne foofu laa bokk di nuyu CNG bi ñi nga xam ne ñoo coiffé ñooy diriger ba ci suuf ba ci mbër bu gën a ndaw di féliciter Lions yi di profiter occasion bi di leen féliciter bu baax di jëkkee ci njiit bi Matar Ba di leen ñaanal tam suñ boom defal leen ndam ñu indi coupe bi parce que loolu fierté sénégalais yëpp lay doon te ñu ñëpp ñu ngi koy ñaan dañuy wax ni jot na te lu jot moom yomb daal na ko suñu borom yombalal di leen nuyu di leen féliciter bu baax a baax génn nañ ci ay élection maa ngi féliciter ñi nga xam ne ñoo gagné gagnant yi ak perdant yi ñu ngi féliciter ñëpp parce que dërëm bi génnul gaal gi di nuyu ñi nga xamante ni ñoo bokk sama gox fii gagné nekk sumay nit ku ci mel ne Ablaye Tumbo Isaaxa samay nit yi fi nekk tamit te perdre ñu ngi leen ñaanal jàmm beneen yoon te ñu gagné lu gën ci gox bi rek suñu boom def ko daal. di kontaan di retrouvaille bi parce que gën naa leen a gis ñii tamit gën ngeen ma gis gën nañ waxtaan te man koo xam ne rek dama nekk mbër boo xam ne dama staff waaw du ma mën di génn ni rek di wax noonu damay wax rek si wal bu joree war a wax boo xam ne toog nañu waxtaan ñun ma waxal ma wax. instant yii nag dafa nekk moment boo xam ne dañu war a wax staff fi seen dernière réunion bi ñu def ñu xamal ma ni dama war a wax dama war a génn adresse ay paroles yoo xamante ni dafa bëri ñu mu concerné ñu war ni ma da nga war a génn wax moo tax mënoon naa woo Lamine wax wala ma woo për bu rafet wax mais dafay des te ku ne mën na gis boppam moo dama ni naa woowandoo gars yëpp rek mu doon benn wax ku nekk gis yi ñu ci war a gis di nuyu suñu doyen suñu mag suñu lépp mu Ibakan bu suñu làmb lay nuyu dina jox sa wàccuwaay waaw di wax ne nag waxtaan bi fenn rek la boo gisee ñu woote fu ñuy commencé moo dafa am ci lu ma jugee muy sama combat ak Tapha Tine ma koy nuyu de passage di ko félicité di ko wax ni làmb noonu la di ñaan ndam di jikko parce que ñu ñëpp ñoo bokk gaal gi te dañoo war a fexe gaal gi di jëm kanam rek mais pas mu dellu ginnaaw bëre naa ak moom ñu gis li ci xew yëpp ma am ci blessure ci biir làmb ji bëre ko ngor fula ak fayda ba yàlla def li mu def waaye lu may njëkk a def rek mooy di ci jéggalu suma staff parce que après wax bu nekk teg nañ ko seen kaw le fait que tamit ñoom li ñu leen teg seen kaw yëpp man la lu tax mu nekk man mooy man maa am blessure ci biir làmb ji génnu ma wane ko mën nëbbu ko bëreeg moom mu jeex ba li ma ci fekk ma ci ñii ñu jël course bi teg ko wax ji ñii ñu jël sama papa teg ko wax ji ñii ñu jël père Bourane teg ko wax ci waaye yooyu yëpp di leen wax ni man la maa ngi jégalu bu baax suma staff yi di leen baalu àq xam ni làmb affaire de deret la affaire de street la te affaire de mbër la am na fu muy toll da ngay topp sa deret topp sa street topp sa affaire xale parce que loolu làmb loolu la moo tax mënuñu woon gi arrêté di wax ni dañoo gaañ ci combat bi waaye dañ ko continuer mais ñu xam ni tamit ñëwuñu pour wax ni dañu gaañu après pour sarteel victoire Tapha Tine suñu borom may na ko ndam ci kaw Boy Niang amul benn problème sarteel luñu ko mais nag bu ñu gaañoo ci làmb bu ñu pare il faut ñu wan ni dañu gaañu wax ko dem seen marché seen bu xool ñu xamal ñun dañu gaañu ñu yab ñu oto sapeur bi ñu dem ñu confirmer ne dañu gaañu dañu am ñaari fracture su ñaari baram mais loolu nag nekkul dañoo génn loolu pour salté Boy Niang mbër la boo xam ne war na mën a daan gaay tam war nañu ko mën a daan parce que làmb la ñoo ko sekk amul benn problème ñu ngi koy féliciter suñu frère Tapha Tine di ko ñaanal jàmm ak yeneen mbër yëpp côté boobu ci lu ñu génne foofu la ñu mën a wax man nag Tapha Tine nag lu tax du ma ci yaatal mooy promoteur bi daf ñu wax ni dañu am dernier face à face donc kon contrat bi jeexagul ñu koy ñaax moom tamit ñun ay nawleem lañu te bëre nañ ba pare te mi ngi bëgg a yàgg li mu war ak ñun mu def ko rek parce que ñun tamit li ñu war ak moom def nañ ko préparé Boy Niang Tapha Tine combat bi def 2 ans dañu yor yëpp ñu def ko ci donc bu ñu paree moom warul chercher de midi à 3 heures na def lu mu war a def ak ñun mu jàpp signature bi jox gars yi seen xaalis muy man muy Tapha Tine parce que dañu am ay mbokk ay soutien de famille lañu loolu moom maa ngi ko koy lancé bu baax a baax leneen li mooy
ma am fu ma jëm muy suma diggante ak Balla Gaye foo ma dudd turam parce que son contrat moo ñu boole maag moom moo ñu tënk muy Gaston Production donc damay am sanction ñu jaar ci turam directement ñu taxaw seen Gaston Production muy suñu papa Gaston woo ñu këram taxawal suñu combat Gaston ba muy taxawal suñu combat man maa ngi ci combat man ba muy taxawal suñu combat tamit moom mi ngi ci combat Père Gaston woo ñu ci négociation ak staff bi ñu mu war a waxal ñu wan ne ko Boy Niang dafa nekk ci combat mu xamal ñu loolu intéressé wu ma nekk ci combat bañ a nekk ci combat daan ak daanu lu mu bëgg yàgg Balla après ngeen bëre ñu ne ko amul benn problème mu waxtaan ak gars yi ci kase mu trouvé kase boo gisee nag ma génne di wax nii moo dañ ma waxloo sinon damay toog sama rukk ko ñëpp xam nañ Boy Niang nekkul mbër boo xamante ni chaque jour benn site ñëw ma wax sax doxewu ma noonu da ngeen di doon sama nawle ma war di wax ak yéen mais su ma waree wax rek laay wax waaye lu fees moom dafay tuuru Gaston woo ñu këram ñu toog waxtaan trouvé temps d'entente signé ay contrat papier ma si sama ménager signé muy père bu xaan jox Gaston signé jox ñu muy suñu papa Gaston ñoom tamit ñu def noonu Gaston ci ay kàddu mu wax ñu orallement ne Balla Gaye dafa war a bëri ak Bombardier yow da nga war a bëri ak Tapha Tine boo dem pare ngeen bëri boobu buñ juumul ñi ñëpp ay nit làmb lan te kenn mun fee wax sa moom lu amul boobu Balla amul benn combat la am muy moog Bombardier man tamit benn combat laa amoon muy maag Tapha Tine mu wax ni boo leen paree yi ñaar ay bëri foofu suñu staff professionnalisme laaj nañ ko ñu kañ lañ war a bëri mu ne leen jox date parce que Pape Thialis joxagu leen date Pape Thialis bu leen waxoon suba du tal bi ngeen di bëri ma wax la ak Balla Gaye date bi ngeen di bëri ñu ne ko amul benn problème comme ñu ngi déglu laa ma ji daw quand Balla Gaye nag depuis bañ jotee sama avance lu bari xew na fi mais ba léegi déggoo Boy Niang wax génn nañ fi ma nekk sama préparation combat ñu ne dañ may déstabiliser génn wax daan ne Boy Niang bu daanul duñ bëreeg moom bu daanee ñuy bëreeg moom staff bi toog réunion ma ne gars amul wax nañ nekk suñu biir rek li ñu tax a jóg nañ ci nekk amul wax parce que tontu moom da ngay bàyyi ba tontu ci safee ñu continuer chaque jour ñoom ñu nekk ci débat boobu di ñu déstabiliser di ñu waxal ma bëre ak Tapha Tine suñu boom def Tapha Tine gagné ma par avertissement ñu commencé xaar ñu sax ni gars yi ñibbi ci stade bi lañ commencé ak seeni snap kat wax liñ bëgg a wax dootuñu bëre ak moom jeex na c'est fini kii du mbër wax li yaa wax na wër rond-point ak wax du nañu wax ba léegi yéen ñëpp ngeen mën a seere Boy Niang déggoo leen ko mu wax ma nekk sama ruq yàlla nag suñu boom dafa mën àtte nit ki moom bu la fayee sa bor nga mer li nga leble moo neexul suñ borom àtte ñoom ñu bëre def pire que daanu Boy Niang sax yaa ngi dégg ñëw ñu daal leen ci géew bi mën naa wax sax ñu daal leen 3 fois ci journée bi daan la ci géew bi daan la nga jaaxaan daan la par avertissement nga dem seen ñu daanal la boobu ba léegi gisoo Boy Niang tamit génn wax dara ba léegi ñu ngi suñu ko toog waaye nag xam nga làmb dafay dox boo gisee ñu wax sax yooyu waxloo wuñu après dañu déggaat yeneen tamit ba léegi ñoom bàyyeeguñu ñu dégg ñoom ñu def ay sotti daan la ba Gris Bordeaux lay bëree avant muy bëree Boy Niang war a Boy Niang dafay xaar ba ñu Balla Gaye bëree adversaire yi ñu war a bëri soogu bëri ñu gis si nag xam nga làmb yaatuwul gis si ay wax yoo xam ne yegg si ne ba ñun donc nag bu yegg see ñun dañuy jël suñu matukaay di Boy Niang mooy jël matukaayam mais estafam mooy jël matukaayam ñu jël suñu matukaay toog réunion génn ma pour ma wax li ma war a wax nu ñu gisee affaire yi sawaruñ pour bëri ak man mais ñun waa kër Boy Niang tamit dañ leen di wax nii par rapport ak suñu réunion ak bu ñu toog waxtaan lépp balal nañ leen ko pour ñu xam ko tey Balla Gaye bu fekk bëre Gris Bordeaux man Boy Niang du ma bëreet ak moom dafay bëre Gris Bordeaux pare bëre Eumeu Sène si ñaar adversaire wala mu kum ci teg mais man damay bëre ci ak beneen adversaire pour Sénégal yëpp ñu xam ko ak monde lamb yi nga xam ne dañuy xaar combat Balla Gaye ak Boy Niang ñu war leen ne Balla Gaye bu fekkee dafa dem bëre man Boy Niang dootuma bëre ak Balla Gaye am na droit pour tànn adversaire bu ko neexee moom lay bëreel
comme moom am na droit tànn adversaire bu ko neex bu bëree man tamit dama am droit tànn sama adversaire moo war a bëree. Gaston production moo tëgg sama combat ak moom état du ma wax ci keneen Gaston production moo tëgg sama combat ak Balla Gaye jox ko avance jox ma avance te yéen ngeen xam début bi yëpp fu mu egg si ba fii. moom dafa am droit ne dafay seeti Boy Niang te ñu xam ni Boy Niang moo njëkk a signé contrat te ñu xam ni Boy Niang moo njëkk a jot avance ci ñu Balla bëree yëpp. Gris Bordeaux Balla Gaye dañ ko njëkk a dox mu yàqu. Gris Bordeaux génn wax jël avance delloo Gaston. donc man ba may ñëw di signé ak Balla amul benn combat bu dul Bombardier wax moom waxtaan dëgg rek moo neex. benn combat la am boo xam ne moom la téye muy Bombardier à part Bombardier Boy Niang nga am comme combat. maanaam xel mënul nangu nga bëgg a Boy Niang jël benn adversaire te ba ñu demee stade bi dem nañu toog ak Père Gaston wax dalu suñu Balla Gaye dafa dem faju bu déwee bu wéree dina bëri yow mois de mai bu wéru day bëri Gris Bordeaux mois de juillet. wax tegul dafa dem faju ji amul problème na dem faju ji mais bu faju joo ba ñëw mooy wër bi nga mbër bi nga wër dem jëli mbër mënu ma feebar ci Modou Anta ma bëgg a wér ci Fadel làmb doxewul noonu léegi nag làmb ji mënul nekk affaire de deal affaire de mafia ñun doxewul noonu waa kër Boy Niang te ñun ay doomu Pikine lañu te Boy Niang mun nga ko gis ak ñu muy àndal mais dañoo staff boo xamante ni yàlla dafa leen may bu baax may leen teraanga ci réew mi ñu nekk ay kër ci réew mi bu ñu waree wax dana am mais suñu waree wax dañuy toog waxtaan ñu dañuy génn nga wax lii ak lii ak lii. Balla Gaye nag su ma histoire ak moom dafa yàgg maanaam suñu parcours làmb dafa yàgg. merci man dama débuté làmb rek yàlla nattuma ak mbëru Géejawaay sama combat yu bari non du débuté làmb bëri dóor sax mais bëri simple la commencé. yàlla nattuma ak mbëru Géejawaay parce que carrière day demee noonu ma commencé bëreeg marre bëreeg faram 2000 faram tuuni bëri nañ maag moom daan na marre daan faram daan Pam Mbaay daan Eumeu Sène Junior daan Lamine Goro non mbapat bi laay ñëw pare waaw dañuy déglu rek ñu waxtaan bu ñu déglu waxtaan lépp day ñëw waaw dañuy déglu waxtaan parce que waxtaan bi dafa am solo tamit ba dama ñëw fii pour leeral quoi ci mbapat bi laa commencé ci mbapat yàlla defal na ma daan marre daan Pam Mbaay ci mbapat daan Eumeu Sène Junior ci mbapat daan Lamine Goro ci mbapat daan faram tuumi ci mbapat donc fa la ma yàlla commencé ak ñoom ma dugg arène tamit sama adversaire ñëw féete côté boobu chaque jour dama koy wax ne nekkul maa Géejawaay guerre parce que dama fa am fa turandoo am fa ñëpp mais laamu moom ma féete la côté boobu ma ñëw day école mi nga xam ne temps yooyu moo nekkoon liet maam day ak mbiis day ak saa kajoor day ak les deux day ak guy gi day ak la dëggal deux day sàcceet soo ko day la dëggal deux mais côté boobu damay wax mention spéciale parce que guy gi ak la dëggal deux xam nga tax parce que boo duggee seen gox am na ma fa def rek ñu war a bëreeg man dañoo bëreeg man sans ay dem gauche droite promoteur dafa dox suñu combat ñu ñëw dëggal seen bopp ñëw ñu bëre yàlla nag moo yor ndam la dëggal dama bëreeg moom war na ma mën a daan guy gi dama bëreeg moom daan ko war na ma mën a daan te la dëggal man bëreegu maa rakkam man rakku Balla Gaye laa bëreet am fu ñu jaar ma duma ko ci laa ma daan ko muy sàccee te jour boobu noonu dama bëreeg guy gi ba pare défier ko moom Balla Gaye te duma ko nëb ma dëkk ko wax ci wax du maroo moom léegi sàccee bëre ak nees parce que ñu ñëpp mi ay nitu làmb lay moom mënu ma fee wax créer loo xam ne amul mu taxaw ci plateau bi daan ne booy fi nekk li réy làmb nañ ñëw Lamine Samba ne ko mais combat Balla Gaye combat Boy Niang ak Sa Thiès mu ne combat baa ngi noonu dañ ma jox avance ma yóbbaale dugal la xam ci sama combat ak moom débat bi jug ñëpp bëgg ko man tamit ma nangu parce que am na foo xam boo fa bëggee yegg il faut nga jaar ci yoon bi ma nangu bëre ak moom man ak Sa Thiès ñu bëre ma daan ko ci avec la manière mu nekk champion tamit ma nangul ko ñu continué waat di dox sama combat ak Balla Gaye chaque jour dégg nga ko de gauche à droite midi nii dañuy bëre duñ bëre ak moom nii ak nii parce que suñu combat dem ba taxawee donc wax dafa waroon jeex foofu parce que contrat moo ñu tënk te bëgguma bëre ak Boy Niang donc bul jël avance am boo jëlee avance am nga lekk ko yóbbu sa kër moom nga kër da ngeen a war a bëre
mais dama bëgg waa kër Balla Gaye muy moom ak estafam ñu comprendre benn affaire que ñun suñu combat ak ñoom fi mu toll nii fii dañ ko teg. le fait que dañoo war a bëre waruñu bëre wala duñu bëre mais ñoom buñ jëlee seen décision pour tànn pour tënkuñu ñu ñëpp yow nga am pour tànn daanaka yow pour tànn. Balla Gaye bu bëree ak Gris Bordeaux dem bëree ak Gris Bordeaux xam nga parce que man laa lu bari lu ma war a def ci làmb même su ma bëree woon ak moom daan ko bëree mu jeex ma dëpp joxe ay revanche du jël ay revanche parce que làmb loolu moo fi nekk. mooy ñaari du jaaxal li nga ne contrat moo leen lié li nga ne moom la Père Gaston wax su Balla Gaye fajoo bu wéree su wéree bëreeg yow su wérul bëreeg Gris Bordeaux loolu noo koy jàngatee. waaw ci mbër moo xam da ngaa xaatim ak bi ngeen di xaatim ci lan ngeen xaatimoon da ngay bëreeg Balla Gaye ci booy aat mi wala lan la parce que biir bëri yaa ko wër du bëri moo xaw a jaaxal. waaw parce que non loolu lu mu la jaaxalee moo jaaxal Sénégal yëpp bu ñu nëbbatuwul rek ñu waxtaan dëgg mun nga ni boo wëree da ngay bëre kii mais boo wërulee que da ngay bëre loolu du la loolu xamuñu fu mu tegu mais xam fu mu tegu nag moo tax ñu am pour jël suñu ay responsabilité ay xale lañ ci làmb nag mais dañuy sant yàlla bu baax a baax man amul sama benn morom bu ma départ man génération bu ma bokk muy génération Ama Baldé Lac Rose laa bokk génération Gouye Gui Sa Thiès Garga Mbossé man ñoonu laa bokk sama génération sama benn morom sama génération yabuma ak ku mu mënti doon dafa am fu ma jaar ak yow nekku mu mbër boo xam dañu la këf rek ñu tëbal la bëgg la yóbbu foo yàggu déedéet damaa bëreeg sama morom mu jeex fi mu toll nii soo ne boo ñaan na dëpp bu dëppee tamit day jox ay revanche rek waaye amul benn moromam bu bees bu muy bëreel dama jaar fu mu war a jaar ñafe sama laay bëgg si fi ma nekk ak nu mu mënta demee mun ko bañ a supporté war nga bañ ma supporté nga waxal ma lu ma neex bu la neexee mais fu ma yegg si dama ñafe suma laay ba yegg si boo xoolee ñu naan début boo ñaar dafa difficile si poids lourd parce que ñaar yi gën a métti bëree du poids lourd laa dajal poids lourd li ñuy bëri yëpp ñaar ñu gën a métti poids bëree ci poids lourd muy Tapha Tine ak Lac de Guiers ñoom laa dagale donc sama yoon foofu mu metti parce que ñi may bëreel ay pongal lañ yoo xamante ni duñ jël yenn risques yi te am nañ doole c'est seen poids nu mu toll donc foofu sama yoon foofu mu metti parce que su ma ñëwoon su ma neexoon damay taamu damay jéggi damay moytu am na ñoo xam ñu ngi ci làmb yàgg bëriwu noog Lac de Guiers am na ñoo xam ñu ngi ci làmb bay yegg bëriwu noog Tapha Tine bu leen neexoon ñu yegg mais man defuma loolu dama ñëw bëri ñu mu bëriw de mais wax ji nga wax nii Fadel nu mu la jaaxalee jaaxal moo am moo jaaxal ñëpp Balla Gaye dama lay wax dama nga faju ji boo ñëwee boo ñaam yi fii da ngeen a war a bëri mais dama la ba faju boo wéet boo ñëwee ngeen bëri war damay wax boo ñaa ak Balla bëreetuñu Balla yeeg da mën nga bëri ñu ngay bëreet boo ñaa bëreetu ngay bëreet loolu moo fi am amul ay dem gauche dem droite donc ñun xam loolu moo tax ñu xam li ñu war a wax parce que duñu jekk nekk nii rek di wax nii mun naa ñoom bu ñu ma génnee wala ñu may sànni ay trac ma génn wax sama combat ak Tapha Tine bu mu jeexee ci jour bi da nga mel ni ñoom dañoo daan te sama combat ak Tapha Tine li ñu ci dugal seen loxo yàlla xam na ne parce que chance c'est ça xam naa lépp mais laamu moo tëree noonu bu la neexee ñu dugal ci seen loxo amul problème. waaye déglu ma rek waa kër Balla Gaye sama combat la daggee sama combat ak Tapha Tine ni ñu ci duggee lépp xam naa ko sama combat la daggee la njëkkee parce que ñun ñëpp ci mbiree laamu lañ ne sama combat la daggee yaa ngi bis sa ñaari bët di xool sëriñu Balla Gaye ñëw na ci laamu ji ñu jàppale ko ci laamu ji dooreel ko ci laamu ji parce que booy ñaa moo tax waaw déglu ma rek dañuy waxtaan waaw benn lañ mais mosuñu gis combat la dëgg ibnu ñëw ci laamu ji xaw ma ibnu la xam comme naan non dañuy waxtaan dëgg rek sama combat lañ ko ñëw impliqué ko carrément ci combat bi parce que boo ñaa lay bëree comme parce que boo ñaa lay bëree sama combat contre Tapha Tine tamit ñu dugal ci seen loxo ñu ñëpp ñu xam ko léegi loolu lépp dafa jeex ñun Balla Gaye dañ ko bëgg a wax ñun waa kër booy ñaa liñ ko waxal liñ ko manigancé tegal ko pour mu dem indi certificat médical bu war ne mënu bëri mois de mai mois de juillet lay bëri te Gris lay bëri loolu yëpp jaratu ko jarul indi certificat médical jarul leer da nga pare pour bëree gi droit duñu bëree yow ñu def seet benn adversaire parce que laakul am nga droit tànn say adversaire ne kii ngaay bëri ak kii mais booy ñaa ak Estefa am nañ droit tamit tànn seen adversaire dañ leen koy nangul pour bëree ku neex Balla Gaye demal faju boo wéree bëri ak Gris Bordeaux boo wéru bëri ak Boy Niang avant ba nga xamante ni moo fa nekk avant ba laay wax avant contrat nga xam mooy Balla Gaye de xaalis bi nan lay def waaw donc dégg loolu yëpp ci Père Gaston la rek ñoom suñu papa la boo xamante ni dañ ko waa dégg ma Père Gaston suñu papa la boo xamante ni ñu dañ ko jox ci respecté ko mu nekk koo xamante ni ba mu ñëwee ci làmb yokkul wàññiwul dafa yokk
ñun day duñu wax lii tey suba ñu wax lele mu nekk suñu papa bu ñu respecté di ko ñaanal mu yàgg ci làmb bu baax ne li muy doxal ci làmb mais moom dafa am loo xamante ni moom liyee maag moom mu jël xaalisam jox ma donc après loolu maa ko tànn maag moom la ak sama staff ak moom le fait que dañ koy delloo xaalisam waxtaan la le fait que dañuy jox beneen combat waxtaan la mais lu ñu bëgg a leeral mooy waa kër Balla Gaye ñu xamal ko Balla Gaye xam ko ñu nekk ci ginnaaw xam ko ak ay sinab karam ñu xam ko non damay wax man waxtaanu man reetaanu man waaw comédie wu ma quoi dama leen di wax pour ngeen xam lu may wax quoi yaa ngi dégg ñooñu ñëpp ñu xam ko parce que waa kër Balla Gaye dafa ñoo xamante ni dafa am fu ñu jaar ma ak ñoom mais dama leen bëgg a xam ñoo xam ne fii yàlla rek moo fi nekk fii kenn mënul dara suñu borom rek moo mën suñu borom moo mën moo tax ñun loolu lañ xam ay taalibe Cheikh Sall ba mais dañoo xam loolu moo tax wax bi mu bëri yëpp déggoo ñu wax ku ñu sànni ay xeer génn wax ñu ay da ngay wër rond-point ay lii ak lii ay dóom mbër yëpp déggoo ñu wax mais suñu borom dafa àtte ñu xam ne yàlla léegi fi nekk kenn naw te ñun faaluñ kenn ragaluñ kenn ak ku mun doon boo ñaan nag dafa nekk mbër boo xamante ne dafa am mental boo fa dafa am ñu mu àndal man yenn yi le fait que seede yàlla le fait que sax sama combat ñoom mën nañ ko tourner wëndeel ko parce que sama combat ñoom mënul yomb parce que man nekkuma mbóor boo xam ne ay sinab wane ay gàllaak ay sinab yëg ci ay guub moo rek man nekkuma daan mbóor boo te man doomu Pikine laa du ma nelaw donc am na loo xamante ni Balla Gaye xam na ni Balla Gaye moom mi nga xamante ni carrière am presque du mu bari 5 ans 6 ans moo ci des moom nga war a wutal yoon di ko xoolal fu nooy muy dem ci Gris Bordeaux wax mu laa Boy Niang mi nga xam dafa nekk ci yoonam moom bu yàlla defee jàmm rek ci moom ak ci man dafay bàyyi lam bàyyi ma fi donc booy xool yoon di ko wutal yoon muy wut fu nooy naan day tourné Boy Niang bàyyi ko fi dem jëli Gris ak yooyu parce que jàpp nga ni dafa nooy non non ñun duñ doxee noonu de waaw non boo jàppee loolu yow def ni da ngaa war a defaru ci Gris parce que ñun xam nañ lépp xam nga mi làmb ñoo fi ne man lu ma wax fii balaa ngoon day dem géejawaay foofu tamit loo fa wax balaa ngoon dafay parce que dëkkuwaay bi waaye si ñu ngi may jàng seera en direct mais si pour wax ni dëkkuwaay bi soriwul te boo tegee réunion sax waxtaan tënk balaa muy fajal ñoom tamit loolu lañ am fii donc nag booy toog ne non sama mbër bi fi mu toll ni baaxagul wala pareegul lu ma def direct ci Boy Niang il faut ma jër gii di defaru soog a ñëwaat seede yàlla loolu duñ ko nangu ñun waa kër Boy Niang non non duñ ko nangu forcé wul leen nag pour ñu bëre ak ñun il faut waa kër Balla Gaye ñu xam loolu Boy Niang forcé wul na dafa war a bëre ak Balla Gaye léegi Lamine bu ñu bërewul na dem bëre ak keneen ma ko ne sama carrière ma ko ne ak keneen mais rafet nga Boy Niang toog di xaal Balla Gaye muy teg ay affaire naan kii laay bëree kër teggil ma xëccal kii mu non loolu amu fi de da ngay dem am droit bëre ñi ngay bëreel man tamit damay am droit ne man tamit dootuma bëre ak yow damay bëre ñi ma war a bëreel mu jeex tàkk Gaston nag li ma sekk ak man li nga xam daf ko yëkkati jox ma ko loolu sama staff dem nañ ci moom te ñun ak ñoom la nañ ci waxtaan ak moom lu ñuy delloo la lu ñuy jox ñu beneen avance lu ñuy jox leen avance loolu moo fi nekk. léegi boo xam li bëgg a xam mooy comme maanaam wiir bi am si diggante ak Balla Gaye ak li ngeen ni comme maanaam genre deal la. noo ko mën a jàngatee ak. non wiiri bi xam nga li fi ne. buñ toogee ñu làmb rek. nga gis Balla Gaye nu mu jógee ci Gris Bordeaux nu mu jógee ci Bombardier sama ko baag moom du yomb. boo ñaaw mbër buy entraîné la loo ko mën a waxal. mbër buy entraîné respecté làmb trop. respecté làmb di entraîné mën a bëri mën a xeex. yaa ngi dégg mun nga ma faral mun nga maa ñàkk faral nga wax lu la neex mais damaa gëm làmb fonk du ma ñëw làmb simeeku nga gis ne yaafus la damay bëree damay xeex. donc adversaire bi mel noonu nag booy ñëw ci moom bu la neexee nga ne am na nu may ñëwee loolu moo fi nekk rek moo tax mbir mafia beeg dilli mais ñun amuñu lu ñuy wax ak kenn ku nekk ci Balla Gaye wala ñuy jàpp ne yaa tëgg si combat bi wala ci suuf yaa wax combat bi suñu yoon newul si ñun Gaston lañ waxal suñu père Gaston moom lañ waxal moo yëkkati xaalis jox ñu moom lañ signé contrat donc xam ne moom lañ koy waxal waa kër Balla Gaye ne bu ñu bëggee Balla Gaye lu noonu dañ ko wuti fenn wala comme Ahmed Aïdara fan yi moo nekk maire Guédiawaye mu woo ko fa muy jaay juuti wala dara foofu day yomb loolu mën na yonni dama ne bu fekkee da nga bëgg lu yomb Balla Gaye bu fekkee dafay wut lu nooy Ahmed Aïdara fi mu toll nii mooy maire maa ngi ko félicité sama grand na ko foo téye ko fa toog ko benn place muy jaay juuti maagu juuti dafa bëgg non loolu amul dem ku xam làmb xam ni boo bëggee bàyyi fi Boy Niang dem Gris mënoo ko teg ci palmarès Gris 2015 dëgg am victoire sabato moo ko dama expliqué rek grand bu baax la maa ngi koy nuyu mënoo ko teg ci victoire mënoo ko teg ci palmarès mënoo ko teg ci performance parce que 2015 boobu man teg naa ci 6 combats am naa ci 3 victoires donc mënoo ko teg foofu mais si te tàngal ceeb la yëpp donc nag
yow da nga koy teg ni rek non sama mbër ni ma ko gisee nii pareegul pour affronter Boy Niang naa ko wutal benn combat en attendant mu defaru toog xaar non man dama toog xaaral benn mbër ak ku mu ci mën a doon pour ñu xam loolu bu baax Balla dafay dem bëre Gris Bordeaux Boy Niang dafay bëre keneen te du ma dëppaat di bëre ak moom tamit bu mu dëpp di bëre ak man ku nekk na jël sa yoon ñu connaît suñu yoon mu jeex tàkk te man Boy Niang maa ko wax te nekkul loo xamante ni dama génne nii di wax boo gisee ma woone xam ngeen ñi leen woo téléphone neen pour ngeen ñëw donc staff bi ñoo wax te loolu lañ wax loolu lañ teg ci taawal bi terewul ko mu keneen de am na ci droit mais ñun tamit am nañ droit ñu tamit xool keneen loolu moo fi nekk. Boy Niang dañu gis nga bëreeg Balla nga bëreeg Tapha Tine ci guddi gi wax nga ko sàmm ci jeexee ci lañ gis Aziz Ndiaye def sot ne Balla Gaye du bëreeg Boy Niang ci moment boobu ñu bari ñu ngi doon polémique naan est-ce que Père Gaston du Aziz Ndiaye moo nekk ci ginnaaw ñu dem ba benn moment tey nee nañ Balla Gaye dafa feebar dafa dem faju bu ñëwee bu wéree day bëri Gris Bordeaux bu wérul day bëri Gris Bordeaux bu wéree bëri yow est-ce que kon li Sénégalais yi yëpp di laam-laame que ni Père Gaston Aziz Ndiaye mu ngi ci ginnaaw da ngay dëggal loolu wala bi ngay signé contrat bi da nga jàppoon ne Gaston nga signé wala Aziz Ndiaye mu ngi ci waaw loolu du ma ko mën a dëggal parce que man Père Gaston moom laa signé Père Gaston moom mu te Père Gaston mën na sëkk pour tëgg beneen combat bu mag sax bu romb Balla Gaye mën na ko sëkk macha allah comme naa ne donc moom laa waxal keneen ku ne ci ginnaaw wala ngay wax ci ginnaaw wala ngay def sa ruube ci ginnaaw loolu yaa sa affaire yaa ngi dégg mais nag waa kër Balla Gaye yi ñoom ba ñu génnee wax ma li ñu may wax yëpp wala ñu def li ñu waroon def waroon nañoo am grandeur bu ñu bëree Bombardier ba pare waroon nañoo am grandeur ñoom it génn wax waaw parce que boo dalee ci kaw Boy Niang wax ko déstabiliser ko waxu lu ne mu daanu nga jubilé kontaan wax li ngay wax yow tamit ba nga ñëwee ci géew bi ñu daan la ngay soulager ci géew bi woon ngaa mën a génn wax de waaw wax ne nag man daan jër bu xer may soulager géew bi neen sama ndigg dafa métti te maa ngi jël stade bi yëpp fecc ko riita mbale xëy na da ngaa sa ndigg day métti yow waroon nañ génn wax ko de ñoom tamit leeral quoi ñu laaj leen tamit ci Boy Niang li ngeen ko wax ñoom ñu leeral parce que moo tax ma xëcc la rek na fii yàlla rek moo fi ne kenn newu fi ku fi def da ngaa téye dara téewu ko suñu borom moo ko teg ci loxo ñëpp bu ñu waree bëre maa ak moom dañuy bëre bu ñu warta bëre te Sénégal yëpp bëgg suñu combat te waruñoo bëre duñ bëre loolu mooy sama kàddu ci wax bu nekk Balla Gaye bu ñu waree bëre di leen bëre bu ñu warta bëre te Sénégal yëpp bëgg suñu combat te waruñoo bëre duñ bëre parce que ñu bëre ñaara koy def man ak nu mu mënti demee su ma bëre woon ñu daan ma wala nu mu mënti demee su ma jëlee avance su jàmbur signé ko damay pare rek bëre am nu mu mën doon ba surtout maa ma wan ni kooku maa ko mën yàgg wax ni du ma moroomam ci làmb yàgg ma ni li ma fi def defu ko fi yàgg maa wax lu ne sànni ma xel lu nekk donc kooku nag soo bëree seen combat toj nga bëree mu jeexal suñu borom indi safaan moom mu bëree jeexal suñu borom indi safaan parce que yàllaa ko def ñu ñaan ñi ba ñu jot avance xamuñu ku nekk da nga def da nga am victoire donc ñëw bëre moo fi war a am amul sax waru am sax débat donc bu débat ñëwee rek dañuy jël suñu responsabilité. te bu xoolee ay moromam moo ci gën a kii parce que benn Modou Lo rek ci daan ñi ci def ñu daan ay tey ñi faral Boy Niang ñi faral Balla Gaye duñ leen yërëm nga jóge ci ñaari défaite nga am ci Lac de Guiers par recours am ci Tapha Tine par 5 avertissement ñu Balla Gaye jóge ci ki nga xamante ne mooy Bombardier tey est-ce que combat bi mënut a nekk combat yërmande. non combat boo xam ne day suuxee. non làmb amul combat yërmande làmb amul combat yërmande de xamul tax parce que ñaari mbër am na fu ñuy toll kenn ki day daan kenn ki taxaw loolu moo ne ci làmb da ngay daan dem defaraat sa carrière jax taxawaat moom mu daan mu wàcc dem defaru dem bëre ñeneen loolu fi ne lu mu mënti doon bu ñu bëree lu mu mënti xew kenn ki day dem bëre ñeneen keneen ki dem bëre ñeneen loolu moo fi ne ci làmb parce que gis nañ fi combat bu ne te man ak sama combat Balla Gaye Boy Niang mënoo ko wax di tudd yërmande du combat bu ñuy négocier du combat bu ñuy yërmande du combat lu ñuy ñaanante dara ñaanuma ko mayuma waaw loolu la moom mooy bàyyi glace moom mag mi nga xam ne da ngay bëgg lu nooy yow yaay dem bàyyi glace ñun ay xale ndaw lañ ñu làmb fi ñu toll naa business ñun fi ñu toll ni Boy Niang carrière fu mu toll ni nekkul business nekkul wut xaalis nekkul dajale ay combat wut lañu yóbbaale ñun toll mu foofu de ñun dañoo toll ci def làmb le fait que sax ñëpp mën nañ d'accord ne bu leen neexee de defaguñ dara ci làmb mais dañ toll ci def ci làmb parce que ay xadarante làmb dafa nekk ci kanam. Boy Niang ma gis ne Balla Gaye dafa signé 4 combats. léegi ñoom ba ngeen signé 4 combats. Père Gaston boobu njëkkee bëri moom bañ ko laajee da ne xamaguñu instant bi kii ak kii lay bëree. ku ci mel ni Makka jël nañ ko. mais ñoom dañ ne Balla Gaye dafa feebar. su ñëwee dañ xam kan lay bëree mais est-ce que tey yow bi nga ne comme dañ ne kii lay bëree ba pare. non waxuñu loolu. ok est-ce que loolu source bu leer. non waxuñu loolu.
Makan suma frère maa ngi koy nuyu bu baax waxuñu loolu saan na interview am ñun tamit dem nañ fa staff bi moo tax man la bul jàpp ne boo ñaaree teg micro yi rek génn di wax staff bi dajaloon nañ woo Père Gaston dem seeti ko waaye ñu xamal ni ñu Balla Gaye dafa dem faju ji bu ñëwee wér day bëre yow mois de mai bu wéru day bëre Gris Bordeaux de juillet maanaam loolu day wax bu ñu wax la te mu nekk boo xam lax boo xam ne boo nekkee làmb rek yéen ñi dund ci làmb xam ne ni nekkul wax bu cohérent dama naan la non Balla dafa dem faju ji bu wéree di ngeen bëre mai bu wérul juillet ngeen di bëre loolu mooy wax bu tegu waaye ñu xam ne nag am na leneen lu ci nekk nag moo tax ñu jël suñu responsabilité te ñu am ci droit nag ak ku mu mën a doon ñun dañoo am droit comme moom ni mu amee droit ne xëccal ma kii arrière këre ñun dañoo am droit ne ñun tamit duñu bëri ak moom nañ ñu jox benn adversaire te loolu kenn mënu koo dénsi ñun kenn mënul ne Boy Niang amul droit wax loolu Boy Niang ak koo nekk ci làmb munoo wax ni amul droit wax loolu comme moom am na droit pour randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay